Saint-Valentin ci weer bii la le 14 la tey Afrique gi yëpp ñu ngi koy feetu rawatina Sénégal mooy feetu njaalokat yi Saint-Valentin li muy tekki boo ko bëggee gàttal ba abrégé ko ba nit ki de ko neel mooy feetu njaalokat yi parce que cosaanam ci loolu la boo saint mooy ko sell bu fekkee jigéen la sainte la ñuy wax sainte vierge Marie saint Paul sainte Marie SAINT bu dee jigéen la terminaison bi nga yokk ci e sainte ki saint Valentin la tuddoon moo doon labbe bi gënoon a mag ci dëkk ba mu nekkoon ca tugal dañu ne ñoom duñ jegeen jigéen muy frère yi muy cardinaux yi muy père yi muy ñu tuddee ay monseigneur ay nanga moom labbe boobu nag di Saint Valentin ndek bu jiite woon jàngu bi ba ñu wàcc rek moom mu daal di yéeg miir bu daal di cipelu ci ginnaaw benn jongom mi ngi foofu mu dem di mbaraan foofu la ba kooku ëmb ne élimaan bi moo ëmbaloo xale bi ci dëkk bi élimaanu église bi wala élimaanu cathédrale bi wala ki jiite diocèse bi moo ëmbaloo nit ci dëkk bi mu ragal bés bu lii feeñee gàcce la pour moom toox na yàqule na nitu diinaam wanneeku na ndeke li mu doon feeñal danañ xam ne kii naafeq la mu doon feeñal ci jàngu ba ak li mu doon dund du benn booba jamonoom duñu nangu soldaar yu ndaw yi am jabar foog nga doon officier waaye boo demee officier bu ndaw doo takk jabar ndax dañuy ragal boo demee guerre nga dee veuve yi bëri ci dëkk bi ak jirim mi orphelin yi bëri fi état bi du leen mën a yor mendicité am dëkk bi yàqu boo nekkee officier comme doo dem ci front bi wala boo ci demee du bëri ñooñu la ñuy may ñu takk jabar officier yi waaye sous-officier yu ndaw yi duñ takk jabar ay caporal chef ay sergent chef adjudant chef ñoon duñ leen doon may ñu teel a takk jabar nañ bàyyi ba nekk ci officier ñu toog a takk jabar ngir booba guerre dafa bëri biir Europe te seen dee bu bëree ñoom soldat yi ñu bàyyi ay jabar ak seeni doom fii dëkk bi réglé ko du yomb moom ba mu xamee ne ëmbaloon na ni ci dëkk bi mu révélé tolo militaire yi mu ne leen la 14 février bi kenn ku ne na nga seet jigéen bu la neex ci dëkk bi tey église may na la demal fanaani foofu am na kilifa yoon lu ñu digle nit ñi def ndax li ngëm gi ak wóolute bi te def ma néeg baa ngi ni fees saal baa ngi ni fees te bu ma leen ko xaqataay rek di leen fekk la fi ñëpp ay xaqataay parce que ngëm bi la ak wóolu bi la ngëm bi la ak wóolu gi la bu la nit xasee gëm wóolu la loo ko mu def ko koo xam ne yaa jiite jàngu bi nga ne militaire yi bésu tey bi may naa leen ko kenn ku nekk seetal sa coro ci dëkk bi wala kenn ku ne na wàcc jikk bu kenn terew sa morom tey bésu yàlla la dem leen ngeen mbaraani dara nekku ci militaire yëpp daal di wàcc ci dëkk xale yi jigéen ñi kenn terewul boppam ci benn militaire itam ku ñu gis a ànd ak moom dëkk yëpp daal di ëmbandoo benn ñoom moom musibaam daal di làqatu noo mën a naanee lu weex li ko gën a weex moo tax dégg nañu wala fi waaye yow noo def benn naan lu weex li ko gën a weex moo tax nga naan ko ni wàkki ni weex na waaye sibiru moo ko gën a weex kon nag boo sibiroo fa nga naan ni wàkki ni waaw benn mbon ci moom ak mbon yi ñëpp mu daal di làq mbonam moom kon cosaan bi la li moo andi Saint-Valentin ñu naan mooy feete amoureuse yi déedéet feetu njaalookat yi la bu bés boobu jotee ku ko feetu rek xam ne am nga bàkkaati ku njaalo te Cheikh Omar Fuuti Taal wax na radiyallaahu anhu
borom rimaax kenn du laam-laam le kan mooy Cheikh Omar Fouti Tall ci nitam yàlla ci li mu liggéey kooku lu mu wax fayee ko bor nee na benn toqantu góor ci awray jigéen bu du soxnaam mu ne téyel ne sidditi nit ni mu toll sidd bu nekk malayka